bari ak ñi ko donn moom Maodo am nañu ko donn waaw mu di ci seen benn cours ñeenti catégorie intellectuelle dina ci am satisfaction te ci benn cours bi lay doon homme de lettres yi bu Maodo waxee texte ñu daanu ndax façon bi muy livrer texte am dina bari ko am diplôme texte bi def lay daaneel bu dee ñi nga xam ne ay fuqahaa lañu te mooy juriste yi ñoom it bu ñu fekkee daara Maodo def leen di daaneel ndax ni muy décortiquer usulul hukm waaw waaye daf ko donne ci patron te mooy Cheikh ndax moo indi jawahirul maani moo tax mu nekk ustaadul asatid waaw waaw kenn xamul seen mbir dangay xool ci façon boobu mu doon ta'wile waxinu Junayd koor dafa jot am taalibe yuy jàngi si ci moom te wooruñu mu toggal leen añ ba noppi bokk ak ñoom añ ba fuqaha yi dof parce que ñu ngi ci biir daara ji ni ko ci bëccëgu koor la mu ne waaw bëccëgu koor la di yi ko waa lii nag mu ne ay gan laa am mu leen te ikraamu dayf fadluhu ka fadli sawm xoolal loolu Maodo ni bul ko ta'wil mukk ta'wil fahmi ndax kon dangay daanu ba noppi gàññu bare dugal ko ci ta'wil ilhami rek la wax ak moom ba mu sañ ko moom rek ko dégg moo tax bu ca sore waaw waaw jeex na waaw du dëgg ñoom kenn xamul lu ñu doon waaw bu ñetteel ba mooy li mu nekk xalili yu diinin sagesse su Maodo parce que njëkk na nekk Muusawiyam bi najdati donc façon bi muy libérer ñi ko yaakaar ci stratégie bi Moussa utilisé ba libérer banu Israël te Firawna xamul nu mu demee Maodo noonu la libérer ñi yaakaaroon yàlla ak yonent bi ci réew mi te tubaab yi nekk fi mu def fi ñetti zawiya ñu defee ni sa gëg si gi rekk la te ka xikma ba ëpp na ba xëy sauver ñi mu bëgg a sauver yépp waaw te kenn jamu ko waaw xalili yu diini nag waaw te mooy fayda ba Ibrahim amoon ba diine bu nit mën a indi ci kanamam bu dul bu yàlla wàcce dana fexe ba nga yëg ni amuloo légitimité te du la provoqué parce que am na koo xam ni doo ko wax ni ko li nga yor baaxul da ngay fexe ba génne résultat bu ëpp bosam qul ya qawm i'malu ala makanatikum
inni aamilu fa sawfa taalamuuna man takuna lahu aaqibatu daar. moom la dégg góor gi wax ni Maodo mag tubaab yi mësuñu ko sant dara ba mu gàntal ndax nee na tubaab doo ko wax déet. nee na boo ko waxee déet rek ci sa kaw la jëm. nee na buñ ko masaan wax dara même bu ko dul def naan waaw. nee na bu ñu toogee ñoom ba xoolaat lañu ko waxoon gis nii defu ko dañuy gis xikma ba nekk ci biir. ñu dellu si ci moom ni ko nangam bi ñu la waxoon kat dañ ko seetaat waaye gis ni lii ak lii mooy tax du mën a nekk mu ne rekk xam na ko bu yàgg. waaw stratégie boobu sagesse boobu maturité boobu ci la battre ñëpp. waaw soo ko nekk nag sunni yun li Muhammad yi. waaw waaw rigueuram ci doxal li fi yonent bi bàyyi loolu ku ko ci topp sax àdduna tukki. waaw ndax li Sëriñ Aliou Gueye doon nettali Seyid Cheikh ni ko Maodo daan na ñëw defaral ko lalam guddi pour mu wéeru tuuti noppalu waaye bu ma xëysee gis ni téere yi ñoo fanaan ci lal bi. nee na bu ko defee ma ni ko waaw góor gi xanaa nelawuloo mu ni ko ku dul nelawaamul di dama ko dul sàkku rek. waaw jeex na. waaw nee na ba bi muy waaj a wuy ci boroomam te nee na bu xëyee rek woo Sëriñ Aliou Gueye mu ñëw. mu Sëriñ Aliou Gueye ñëwee mu ni ko jëlal sa loxo defal ma nii. Sëriñ Aliou Gueye def nii ñaari baaraam yi du daje mu ne kon des na. jërëjëf barakallahu jërëjëf. waaw ne beneen yoon mu woowaat Sëriñ Aliou Gueye mu ñëw mu ni ko defal ma nii mu def nii baaraam yi du daje mu ne kon des na. nee na ba benn bis nag Sëriñ Aliou Gueye ñëw mu ni ko defal ma nii nee na mu def nii ñaari baaraam yi daje nii mu ni ko kon nag dem jot na ndax kuy ñëw tuuti lool war nga booy dem tuuti lool. loolu lu mu firi mooy doofan ja ak doofan ja.